entrepreneur là. Yow nak j'espère que yaa ngi ci jàmm man ça va très bien alhamdoulillah, d'autant plus que dama leen laajoon 3000 j'aime pour ma mën leen jox 5e business bi ngeen mën a démarrer avec 0 francs bi nga xamante ne dafa intéressant et que c'est à l'international. 2 jours après je me suis retrouvé avec plus de 4600 j'aime. képp ku jël baaraamam bu ndaw bi ba ci bouton j'aime maa ngi koy remercier du fond du cœur lii daf ñuy motiver parce que ça nous montre que le besoin est là, ça nous montre que am na jeunesse bi fi nekk pare pour recevoir ay conseils d'après ñun suñu expérience ak suñu jaar-jaar comme ça erreur yu ñu def ñoom duñ ko def. alors compromis 5e business bi nga xamante ni mën nga ko démarrer avec 0 francs et que c'est à un stade international. benn application moo la koy permettre bu tudd Fiverr. alors Fiverr application la avec des millions d'utilisateurs dans le monde bi lay permettre yow mi am compétence ci wàllu marketing, traduction de texte, conception de logo, site internet, community management, montage vidéo, bref quelle que soit sa compétence nga dem inscrire fa créer sa compte. voilà donc am na rubrique yu bari bu dee graphisme ak design ngay dem ci rubrique boobu ngay dem. am na aussi rubrique marketing digital. bu dee lépp luy marketing moo la intéressé community management, marketing d'influence etc. am na beneen rubrique business foofu sax même bu dee am nga ay compétences en cuisine mën nga dem foofu inscrire joxe say recettes partager sa connaissance ci wàllu togg bi. mën na intéresser chinois bi mën na intéresser japonais bi libanais bi mën na intéresser ñëpp moo tax ñu ne c'est à un stade international. Fiverr application la buy dox 24 heures sur 24 donc créer sa compte créer sa profil surtout renseigner sa information yëpp par rapport ak say compétences ndaxte bul fàtte ne am na concurrence am na yeneen freelancers yi def la même chose que toi et surtout pour fixer say prix bul ñëw rek fixer n'importe quel prix non da ngay dem si freelancers yi def même chose que toi nga inspiré aussi ñoom pour mën a fixer yow it say prix. alors tenir naa sama promesse partager naa la 5e business bi yow it à ton tour su dente ne vidéo bi neex na la bul fàtte liker bul fàtte abonné wu te aussi bul fàtte partager ko ndaxte loolu day bokk si lu ñuy gën a motiver pour ñu continuer liggéey bi pour ñu xam ni que jeunesse baa ngi fi prête à recevoir des conseils d'après notre expérience.